électoral bi day suba lay door ci réew mi Tribune yéene kaay daal di koy feelu xamal ko ne fukki fan ak ñeent la yoo xam ne lépp daanaka ci réewum Sénégal wàllu politique lay doon yéene kaay yëpp des média bi daal dina ma fukki fan ak ñeent la yoo xam ne it administration bi dina lompoñ dara du dox ndax nag bari na ci fonctionnaire yoo xam ne dañoo bokk ci liste yi soobu ci élection locale yi ñenn ñi buñ jiitewul liste ña nga ci biir liste ya kon nag war a génn campagne ci Ndakaaru wala it seen dëkk ci biir Sénégal yéene kaay yëpp des média bi ne ma ñaari semaine campagne la yoo xam ni it embouteillage yi dina bari lool ci Ndakaaru ñaari ayu bés yoo xam ni ut dara ci réew mi mu yomb la dina jafe lool ndax nag ña nga xam ne ñooy décideurs yi war a xaatim war a jëli dogal ñoom ay candidat la ñu war a dem ci seen i dëkk campagne yi déggoo ma de Tribune ne ma bonjour les caravanes bonsoir les bouchons klaxon tëgg ak rii tambale war noo sonal soo bëggee dégg-dëgg ci biir réew mi coow laa nga ne fa cour daar sa diwaanu Thiès moom Talla Sylla moo fay naqarlu promenade des Thiessois bi nga xam ne jébbal nañ ko Yankhoba Diattara lee fa yéene kaay ne ma fenn dàqul diwaanu Thiès candidat bu coalition Siggil bi nga xam ne mooy Déthié Diouf gannaaw ba Yankhoba Diattara présenté fukki engagement ak ñeent ci projet yoo xam ne war na ko def ci diwaanu Thiès dafa daal di fàqee ci coalition daal di dem fekki Benno Bokk Yaakaar waaye Thiès a neex laas yéene kaay daal dina may xamal ne ñoom kat Benno dafa mel ni kaañ nga fa la nekk ndax nag kenn ku ci nekk tête de liste majoritaire jébbal nañ la juróom benn million ngir nga na campagne Tribune yéene kaay daal di may xamal ne terewul Macky Sall jël nay dogal nee na képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te faraloo candidat bi ñu samp Benno Bokk Yaakaar daañu rëq sa ndigg laas xamal ma ne président Macky Sall kay ay daan la fas yéene teg ci képp koo xam ne liste parallèle nga teg kenn xamul lii le quotidien ne CDS tey ña ngay artu ci fitna yi nga xam ne mën na judd ci élection locale yi booba ca diwaanu Mbàkke yéene kaay bi xamal ma ne adjoint au maire bi ak complice am soo moytuwul juróom benn weeru kaso dina leen ñeel ndaxi luubal l'exclusive yéene kaay ne ma demal ca Saly ña nga fa taxawal budget boo xam ni mar day taali moom maire ba ci boppam dafa daal di natal boppam téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti millions ngir ay dépenses personnelles am ba nu saytoo ba ca biir fukki millions ak juróom ñaar daal di manqué ca budget ba cin fa xul ba nul ma ne ana yax vox populi ne en tout cas yax wi nu bëgg a jébbal Ousmane Sonko mu daal di koy wanaasu daal di fot loolee lan dul nangu tey lan dul nangu ëllëg bëgg kole Ousmane Sonko koo xam ne dafa bëgg Casamance moom ca gël guyam duñu ko nangu waa yaaw duñu ko nangu ëllëg yeewi askan wi ne Ousmane Sonko mooy seen candidat ci Ziguinchor te jàmm Ziguinchor la bëgg Tribune yéene kaay ne candidat gëm sa bopp bu Sicap day Tamsir Soxna la waaye Ñaaña Touré dem na jàppale ji Tamsir Soxna ak gëm sa bopp fas yéene ànd ak ñoom ci élection locale yi yooyu élection bu mu tëgg ba neex mukk ba ngeen fàtte ni seen o mi ngi ñuy tongal le quotidien xëy jox kàddu Mignane Diouf mu xam leen ni nag yorin wi nga xam ne Suez yor na ko ndoxum Sénégal baaxul société la boo xam ne nii ñëwul pour teggil askan wi coono déedéet moom Suez seen o dafa ñëw fii ci réewum Sénégal ngir nag la mu ñàkkoon ci koppar mu daal di koy dabal suqalee ko xoggalee ko moo fi indi Suez ci réew mi du leneen booba Sénégal ma ngay am jafe-jafe ak waa bitim réew libération yéene kaay dama ci centrale bu sendu bi daal dinañ ciy kalaame Sénégal tribunal arbitral bu banque mondiale te boo moytul Sénégal mën na ca ñàkki milliards libération ba tey xamal ma ne luubal gi day da ngeen ko foog rek ci institution yi waaye ma nga ba ca syndicat ya UDEN ña ngi fay wax wàllub détournement ba saisir nañ ca doyen des juges info yéene kaay ne ma liggéeykatu poste ya nee nañ benn du bu am ca poste ba moo tax it amul lu nu yàkkul Abdoulaye Bibi Baldé nee ñu ne kuy salañee lépp lu baax la mu fekkoon ca poste la nekkit ab délinquant financier syndicaliste yu poste yi ne yorinu Abdoulaye Baldé baaxul santul yàlla te la xew ca poste waxun ca waaye doy na waar lool tax mbooj daal di xam le ni président Macky Sall moo war a xool keneen ku war a jiite poste ba te génne fa Bibi Baldé mi nga xam ni caxatee na la fa nekkoon as néew ci koppar maître El Hadji Diouf ci source aané Sonko Adji Sarr war nañ tàmbali atte bi turbine yéene kaay ne ma waaye docteur Abdourahmane Diouf nee na bu ñu fàtte ni scandale yi bari na lool ci teer bi bu daw bi neex ba ñu fàtte ni ñi ngi gëlëm loo askan wi caxatee ci seen alal caxatee ci seenuk suuf yéene kaay dee média bi xamal ma ne bu ñu fàtte it ne jàngalekat yi daañu soobu ci grève fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak ñeent ci weer wi source aané ma bu leen fàtte ni it ne mbayum gerteg ren gii maar day taali la ci baykat yi jaxaan na ma ñi ngi koy dund saa si tembe Dakar Times ne jaxaan na ma weesuwul nag li nga xam ni moom la góor jigéen yi bëgg a def loo FIFA laaj ba yéene kaay bi ne ma mooy ndax sunu gaynde Sénégal yi daañu bokk ci coupe du monde ba ca Qatar ndax na coow li nga xam ni wàllu góor jigéen la am ci réew mi ndox yéene kaay bi ne ma Human Rights Watch mi nga xam ne bari na ci société civile fii ci réewum Sénégal moo leen di financé moo weñ la xol FIFA nag ak Qatar ne leen seen code pénal bi ngeen di caxatee góor jigéen yi soppi leen ko ndax ñu mën a seetaan si coupe du monde le mandat ne ànd sàmm jikko yi day Macky Sall ma ngi leen di jaxasee yàlla gannaaw bañ ko jiiñee lànk gi ñu lànk loi góor jigéen yi moom Macky moom ma nga inauguré ak jumaam mbir maa nga amee ca diwaanu Fatick le soleil yéene kaay xëyee tey xoromus Fatick wi nga xam ne mën na koog méngaleeg seenuk or stade yéene kaay ñëw ak ñun ak xel wu dal tey xamal ñu ne sunu gayndey day niki démb ci tàggatu ga ñaar fukk ci ñoom
teew nañ fa sunu lamb jox kàddu Modou Lo mu ñuy xamal ne combat bi moo dépassé waa Pikine moo tax ñuy defi fitna Modou Lo xam le ni su nekkee am na kenn koo xam ni man xarañ war naa ko mën a ragal dama fiy daggee daar sama carrière ragal du dëkk Parcelles waaye gëm naa ni ragal du dëkk Tëngéej réew mi ko di jee xamal ma ne chauffeur bii fa dëkk patronam la daal di jël daal ne ko ciix daal di koy takkub ñaareel aawa ba di kaas mu daal di koy dóor ba yóbbu ko urgence muy takkub dënnam bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundooy mënoo ñàkk ci li yéene kay xëy fësal jaajëfal leen ci teewlu bi 6h30 la ñu ko door mel ni kon nag Aba Trafic News yi du ñàkk dañu àndax moom ci biir seen émission tës ci kanam tuuti Zik FM 89.7 El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ànd seex Cheikh Sarr man dinaa ñëw dikke leen renfort suba teel ci kanam tuuti Asma wala ñu jël ko ayca Aba Diatta kon mi ngi ci ligne bi Aba Diatta allo ma Mbaye ndekki nga pare